Sëriñ Tuubaa dikk roy alxuraan ci loolu jël ak xasida junj ci yonente bi ba mu àgg te tudd ko te saa bu waxee jikko nga xam jikko ji yonente bi moom ndax ba ci njëlbeenu xasida gi lay wax ni lahu ushiru bi da sanaay waaw moom laay junj ci tagg yi daal di wax nag tàmbali nag naan zaaka al mutaa zaaka shujaa bihi yura zawal ibaay zaaka al wali zaaka al najiy zaaka al safiy zul ittibaay zaaka al xasibu zaaka al nasibu noonu zaaka al ajib baal xibaay noonu la ko junjee di ko junj li ma ci yéem mooy bi mu junjee ba àgg ci al xulafa rachidun def leen a junj te ku mu ci junj rek nga xam diw la jublu wax jëlal alal atiqi baabi tariqi axil wusuqi kullu ridaay ku ne xam ne Aboubacar li bi la junj foofu bu mu ñëwee ci Omar bi mu waxee aw melokaanam rek kenn du ko natt la wax dañ ne alal waziri sayfil bashiri ridal qadiri mujril qadaay waaw bu ñuy tagg Seydina Ousmane tagg ko ci kersa ba mu ko junjee kenn du ko nattali mu ne ala diyaai axil xayaai xayru ridaai min sil baqaay ana nu mu tagg Seydina Ali dañ ne ala qaribi laysil xurubi ridal mujibi mahartiqaay bi mu jàllee mu tagg ahlu badar ñëpp ginnaaw bu sahaaba yu jàllee ahlu badar la ci teg ndax dañe ala sahaba zawil ijaba yowmal kaaba ridal sanaay dooga nag dajale sahaaba yëpp nag ne alal jami rida sami alal jami waaw lu xar baax la xasida googu waaw dafa xar baax loolu nga xam ne léegi kon dafa mel ni sëriñ bi liggéey bi xidma bi tagg la ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam